الرحمن الرحيم أسكن قائدي في التوحيد والتوحيد طريقة الوحيد وخول سجد وفؤاد نوير يا منذر حج التري بصوري. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaara di am mbégte loolu ci jotaay bi nga xam ne jotaayoo nañ ko day ñaan sama borom subhanahu wa taala mu boole ko ci jotaay yi mu gën a gërëm. buñ ne jotaay bi lan moo ko waral ñu ne waxtaanee xaside yi moo tax ñu dajaloo ngir gën a xam nuñ koy fonkee gën koo waggaat da gën caa mën a jariñu loolu damay wax ni daa yaakaaru lool kon nag yaakaar jooju yàlla na ko sama borom dëgëral barkat Seexul Xadiim mel ni suñu xaas moom daanaka li mu jot a indi daa yaatu loolu ba daanaka du ñu xam sax fuñ cay tàmbalee waaye nag sëriñ bi moom moo ni toll moom ay mbiram daa yaatu ba nga xam ne fu waay jukki rek maanaam dana am fenn fu des foo xam ne da nga fa mën a jukki te du yàq dara ca la nga xam ne ki jiitu moom la jukki kon loolu yëpp rek ci mbiru sëriñ bi la yàlla na ko sama borom fayal. kon suñu xaas ñu ngi sant bu baax ci waxtaan bu am solo yi te nosu loolu. kon mel na ni indi nga lan mooy xasida ak fi ñu ko war a teg ndax war ma ja nga xam ne amee na ko doyoon na rek ci ñu wax ni ci sëriñ bu mag bi subhaanahu radiyallahu taala anhu ca la bàyyi ko moom nga xam ni dayoom fa suñu borom képp moo ko xam waaw ndax nee na suñu borom mboolem koo xam ne bisu yàlla nga suñu borom nëbb na la dayoom moom suñu Tuubaa kon mel na ni moom tolluwaayam boobu rek doyoon na ci ñu xam xasida dëgg-dëgg fa mu toll. dafa mel ni nag mbir moom ci àdduna boo mënti gis rek bokk na la tax nga cay jariñu mooy xam gi nga koy xam gi nga koy xam mooy tax nga xam noo koy jàppee te sëriñ bi tamit waxoon na dëgg-dëgg ñi ci mën a jariñu dëgg mooy ñu koy gën a fonk te kon bala nga koo fonk faw nga xam ko kon mel na ni liñ ciy jëkk a wax rek mooy jëmmi xam gi bokk na ci li nga xam ne mënees na koo tegtaloo ci xam dayoog mbindum Sëriñ Tuubaa mooy dafa junj mbind mi wax ni suñ borom def na ko mu kawe mboolem loo xam ne jaamu yàlla rek mbind mi kawe na ko loolu mi ngi koy junj ci xasida Nuuru Daarayni naan wajaxal madaa'ihi lahu wa salawaat fawqa ibaadatin maan wa da'awaat kon loolu mel na ni lu kawe la yow suñu borom defal sama madaax yi may def maanaam mooy tagg yi ak salawaat yi may def mooy julli yi mu julli ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam mu kawe mboolem jaamu yàlla ak mboolem ñaan maan wa da'awaat maanaam kon loolu amaana miin nañu kaddu yooyu di ko dégg waaye lu kawe lu waaye mën a jël rek ki jaamoo ko suñu borom Sëriñ Tuubaa nee na xasidaam yi suñu borom def na ni loolu moo ko gën a kawe. bokk na it liy tegtale magu xasida yi mooy xadara ba mu bàyyi ko da ngay gis yenn ci xasida yi mu jox ko tur woo xam ne tur bi rek day tegtale magu xasida yi masalan dama ci jël benn mooy xasida gi mu tënkee ni hada min allahi ila naazimi xasidati maanaam lii de ci façon borom la bàyyi ko jëm ci ki nga xam ne moo bind xasida gi nga xam ne suñ bi loolu dégg ko nii mën na laa bañ a def dara waaye boo ko teewloo rek mu def la dara mooy lii de ci suñ borom la bàyyi ko direct ñëw ci man loolu suñ bi lu màgg la te lu mat a bàyyi xel la kon xadara ba mu bàyyi ko boo ko teewloo rek di nga ko fonk te ci biir xasida googu da ciy dégg mu wax ci ay wax yu doy waar loolu waaw mën nañ cee jukki yenn ci bayit rek bokk na ci li mu wax ni maddaliyal sirra masuna man jaal mu ne suñu borom tàllal na sirru masun lu nëbbu la loo xam ne de waroon xam-xam yi loolu foofu rek lañ cay yem ndax na mu tudd mooy secret bu ñu nëbbu ki nga xam ne moo def sama xasida yi muy akbar ridaahu fan jaxal man jaxale xattee akbar ridaahu fan jaxal ka nga xam ni moo def sama mbind mii muy ngërëmam la gën a màgg maanaam lu waay di sàkkoo ngërëmu yàlla Sëriñ Tuubaa nee na suñu borom mi ko wammatal sirru masun moo ko defal xasidaan yi gën a màgg ci mboolem yi ñuy sàkkoo ngërëmu yàlla te mel na ne jaamu yàlla yi ñuy def yëpp ngërëmul yàlla lañ ciy sàkku kon nga xam ne kon ginnaaw say farata
mais amul lu gën a màgg ci mu xasida di ko jàng amu ci. kon loolu ginnaaw bu ñu xamee nag foofu xasida toll kon dañoo war a ñëw ci fonk gi nees ko war a fonkee ndax ginnaaw bu nit ki xamee fii xasida toll ndax yàlla na maanaam muy jël xasida di ko teg foo xam ne amaana tànk dafay tege loolu kon bi yàlla te yu sew yooyu mooy tax nit ki mën cee jariñu dëgg nag mooy tax nit ki mën cee jariñu dëgg ndax yàlla na ngay jàng xasida di wax ci lu dul ngànt moom dana am waaye ci lu dul ngànt ndax yàlla na kon bu boobaa kon bi yàlla ndax moom ci jëm boom soññee woon na ci ay yoon ñuy jàng xasida ay jëmm di wax ci loo xam ne amaana mënoon naa ñàkk mu am nam ca waxee xisa bi doy na suñu nopp du jar ñu koy indiwaat kon yooyu yëpp yu am solo yoo xam ni bu ñu bëggee jariñu ci xasida yi dëgg faaw ñu koy bàyyi xel ndax sëriñ bi liggéeyam bi lu muy màgg yëpp xasidaam yi la ci joxoñoon wax ni moo gën a màgg ci liggéeyam bi daan na faral di wax ni dinaa tukki bu sori waaye dinaa fi bàyyi ndaw loo xam ne ku ko yebal dina agsi fi man te mooy sama xasida yi kon yooyu yëpp ay junj la yu mata bàyyi xel sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana dafa am lu mu nettali ci benn ci téereem mooy alminahul miskiya nga xam ne day koo bind di ci wax xar baaxu sëriñ bi waaye xisa ba mu ci njëkk nettali da doon wax maanaam sëñ bi kës fu gi mu amoon maanaam ni nga xamee ni mën na gis lu nëbbu bi mu ko yéemee waaye lam ca njëkk nettali daa laaleeg xasida yi te loolu mën naa dimbali murit bi ci fonk xasida yi mu ne sëñ bi dafa mës a jullik fajar ba noppi wala boog jullik suba nga xam ne baaxoo woon na waxtu woowu mu ciy jànguloo sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana xasida waaye bis boobu nag moom teewul woon ca jotaay ba ca julli ga mu yónnee ne nañ ko woolu ngir mu jàng xasida nee na maa ngi ñëw waaye maa ngi teewlu sama xol ni na ma daan waajeewu ma ni yoon wi maanaam nam daan jékkee ci xolam ci teewlu nee na bi yoon moom xam yëg na ni jékkeewul noonu nee na bi mu ñëwee mi ngi fekk mbooloo mi toog jotaay bu sell comme nii rek di teewlu sëriñ bi nee na bi mu toogee ba si yàgg rek ñu dégg noonu mu daan def maanaam kaccat kon nettali boobu kon wér na ndax suñu Mouhamadou Lamine Diop indi na ko sëñ bi bu daan génn nee noonu ngay dégg ndax daan am ay buntu yu bari moom ku kéemaane la woon moom Sëñ Tuubaa nee na bi muy ñëw ba ñuy jàpp ni dina génn rek mu ni insorifu dellu leen daal di wax ni suduril axraar xuduuril asraar ne maanaam dënnu gor yi fa la secret yi nekk mooy bàmmeelu secret yi loolu wax ju xóot la dënnu gor yi mooy bàmmeelu secret yi maanaam loolu mooy xol bu làpp bu waaj maanaam foofu kooku mën a tànk ci leeru suñu borom yi waaye si moom la mu jóg nee na dama am gàcce bis boobu ndax ñett xamul waaye ñaar xam nañ ndax moom nee na ci jëm moom xamoon na ni wàccaayam des na bis booba waaye gis nga loolu rek sëñ bi ne ko ci dellul kon loolu lan lañ ci mën a jàngee mooy kon ndeke xasida yi moom nit ki bala mu caa jëm daa war a teewlu ànd ak teewlu fexe ba génn ci xolam lépp luy àdduna ngir mën a teewlu boromam ndax ak jaamu yàlla la du folklore du xew-xew rek bu am waaye ak jaamu yàlla bu màgg la comme ni sëñ bi doon soññee ci nit ki buy julli ni muy teewloo daan wakun ida daxalta fi solaati ka misli shaxsin kaana fi wafaati saa yoo jëkkee bay dugg ci julli na nga fexe ba mel ni jëmm jooyu nga xam ne daa mel ne ku nekkatul ci àdduna si waaw daa mel ne ku faddu rek fexe ba jël lépp luy lu dul dëgg rek ak lépp luy foo ak caaxaan rek mu génne ko ci xolam kem kàttanam mu jéem a teewul kon yooyu mooy dëgg-dëgg yi nga xam ne maanaam moo mën a dimbali nit ki muy teewlu ci xasida yi moo mën a dimbali nit ki ba leeru xasida yi nga xam ne mën naa yóbbu nit fu ne leer yooyu dugg ci xolam yóbbu ko fu ne ndax suñu xaas junj na ko léegi xasida yi ñuy àggale fa suñu borom suñ tubaab day wax ne yuusi la xattiya man ahabba lil ilaa bi xayri xalwatin wa yakfi kulla laa waaw sama bind mii day àggale nit ci yàlla képp ku bëgg àgg dana la àggale ci yàlla ci lu dul ngay dugg xalwa
te lépp luy foy itam da koy fànk ba du la dikkal kon xasida yi moom mënee su la wax ba jox leen seen dayo xanaa kay dañuy nattale rek ngir ñun ñu sukkandiku ci nattale googu mën koo waggar mën koo fonk waaye li ci may dara dëgg mooy fonk ko fonk gi nag kon ci zaahir lay njëkkee mooy fexe ba di ko waggar buñ ko mënee wutal bërëb bu sell fañ nekk lu mu tuuti ñu fexe fa wut bërëb bu set bu laab boo xam ne fa la ñuy teg xasida yi maanaam teg bañ koo teg fu suufee mu kawe ndax xasida yi suñu borom da koo yéegal ba kursi yu la ko yéegal waaw kon xasida yi ëppante naag ñu koy wutal bërëb bu suufee fuñ mën nekk rek nañ ko fexeel kawe ginnaaw loolu nag saayir boobu suñu xol yi tamit ñu fexe nga xam ne leer gi fi lay ne ñu fexe koo laabal ndax loolu nag mooy néegu biir bi bii néegu saayir la waaye néegu biir bi dëgg nag mooy xol boobu it luñ ci mën ci góorgóorlu ci di ko waggar ngir jëmmi xasida yi nga xam ne ñoo ngi koy jàng ngir jëmmi xasida yi nga xam ne ñoo ngi koy jàng di wattandi ko wax loo xam ne safaan la te loolu sax moom ku takku xasida yi rek bu soobee yàlla moom moo lay àggale foofa kon xam naa loolu moom duñ ci guddal noonu fi may tëjee rek mooy njàngin mi itam nga xam ni sànq rek maa ngi koy wax seen xaas léegi njàng mi maa ngi dégg sàmmonte bi ak tajwid bi nga xam ne mi ngi koy indi yëpp te loolu dafa doon lu suñ tubaab fonkoon lool ndax dafa wax ne suñu borom da koo may tajwid jëmmi tajwid jëm boom suñu borom da koo jox waaw ndax day wax naan waxab lee tafsira wa tilaaba waxab lee tajwida wal xalaawa suñu borom kon jox na ko tajwid bu wér a wér kon loolu ñun ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom danoo war a fonk mbir moomu tajwid bi boobu te loolu moom ci jamonoom sax dafa feeñoon ndax wax na ni bi mu nekkee njaareem ci résidence surveillée bi xam nga leer na ni moom am na ñaar yoon yoo xam ne génnal na fa tubaab bi may na ko mu génn bokk na ci mooy bi muy dem Xuru Mbàkke beneen bi mooy bi muy dem Ndakaaru ñaar yooyu moom wér na waaye gis nga bi muy dem Xuru Mbàkke dafa yabal sëñ Mouhamadou Moustapha ak sëñ Mbay Jaxate ñu jiitu ko ci ak àllarba bi nga xam ne alxames bi jot na ba jant di fenk lañu wax ni ci la agsi ànd ak sëñ Balla Coro ak sëñ Afeetu Mbàkke nee julli na fa yor julli fa tisbaar julli fa tàkkusaan door a dellu waaye ci biir julli tisbaar gi ku ñuy wax sëñ Morloo dëkkoon Mérina la liqaam loo sëñ Morloo bi muy liqaam bi mu àggee ci ashhadu anna muhammadan la wax muhammadan rasulullah waaye xam nga julli la de taxawal nañ bay waaj waaye sëñ bi dafa fettal ne ko waxal muhammadar ngir sàmmonteeg tajwid bi ne foofu mu daal di fa waat liqaamaat nga xam ne kon ci ak liqaam nga xam ne sunna la sax ci julli te duggaguñ ci julli bi lay sàmmonteeg loolu kon waxumaa nag waaw leneen kon moom ko fonkoon loolu la te buñ delloo ci téere bi di alxuraan tamit dañuy faral di wax ni ñàngin maanaam noo ko jàngee baax na waaye nag alxuraan moom waxuñu loolu dafa naan ñi nga xam ne wàcc naa ci ñoom téere bi alalladi antaytu alalladi xamul nu ko waxatee waaye ñi nga xam ne wàcc naa ci ñoom téere bi yatluunahu haqqa tilaawatihi mu ngoog ulaa'ika yu'minuuna bi ñi nga xam ne wàcc naa ci ñoom téere bi ñu koy jàngi dëggi ni mu waree ñooñu nag dëgg-dëgg nee na ñoo gëm téere bi kon jàngin tamit am na solo kon ñu gën cee farlu te léegi yomb na xam-xam fi mu ne moom jafeetul bu njëkk kay nga daan bëgg benn xeetu xam-xam maanaam am koo xam ne daa nekk fu sori mënoo faa jote waaye léegi moom xam-xam fooy dugg rek mën nga toog jokk suñu xaas léegi mu xamal la lu bari wala nga jokk suñu Abdourahman mu xamal la lu bari kon gànt amatul lay amatul yàlla na suñu borom dimbali ba li nga xamante ni si daal mooy tawfeex xasida yi ñu mën cee jaruñu kem suñu kàttan mbokki taalibe yi moom kenn amul sikki sàkka seenu passif ak seenu farlu waaye lii ak fàttali la ndax alxuraan jëm boobam loolu la wax yonent bi salaam fàttali la ko wax kon lii ay fàttalante la rek ndax ñun ñii di wax moom amaana soññeeku wuñ bay mën a soññi kenn waaye dañuy fàttalante rek di jéggalu kàddu yi amaana doon cee jox ndigal rek ñu koy jéem a matale waaye yàlla xam na ni matewuñ ko kon ñoo ngi jéggalu guddal gi di daaneel foofu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf sëñ Mor
kàddu yi am na solo lool surtout fi nga daanelee ci jàng bi xëy na sax loolu lay dugg ci teggin bi nga xam ne Sëriñ Fallu moom dina ci laal lu bare waaye xasida yi sëriñ mi day wax ne ay doomi alquran lañu maanaam alquran moo leen jur kon alquran moom lu mu jur rek nañuy nekkeek alquran wala nañuy dundeek alquran noonu la ñu war a dundeek loola da ngay gis ne jaamu yàlla gi nekk ci alquran ak teggi ña ca war daanaka wuteewut ak ni ñu war a wàggaree xasida yi comme loolu suñu borom wax ne war a tëri Qur'aana tartiil googu loolu tamit moo war a am ci xasida yi waaye it ci kawem gi ci li nga wax ci ni ñuy yoree xasida yi ci zahir nii maanaam ci téere yi loolu it li mu wax ne iza katabtu ihtazza arshul baaqi wa sabbaxat malaa'ikatu baaqi loolu rek doyoon na ci maanaam bu doon benn araf la sax maanaam ñu waggar ko bu fekkee dafa nekk ci sunu bërëb ñu fexe ba di ko warmaal ndax loo xam ne nii day jaayloo arach kursi yi moom mat naa waggar bu baax a baax ci fi ñu koy denc ak fi ñu koy def ak sunu gafa ga ak lépp loolu moom dañ cee waa taxaw bu baax a baax beneen bi mooy gën gi mbindeef nga xam ne ci li gën a noo kawe nga xam ne Jazulu moo ko bindoon muy Dalaa'ilul Xayraat nga xam ne borom xam-xam yi wala gaa yi baax yi bari dañ ko daan jëfandikoo ci ay salaat wala ay tàgg yoo xam ne dafa jëm ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye mag ñi sax xam ne ñoo xam ne daan nañ ko jëfandikoo waaye ñi nga xam ne mos nañ ko bu ñu jëlee xidma nga xam ne maanaam mën naa ne version bu gën a wàcc beneen la ci bu sëñ bi bindoon dañoo gis ne maanaam dafa faat bépp téere boo xam ne nii mag ñi daan nañ ko jëfandikoo am ba ci sax Dalaa'ilul Xayraat googu waaw nga xam ne am na ci net lañ ne am na ci kenn ci mag ñi koo xam ne nii nee na daan na ko jëfandikoo xidma ba bu tëddee sax day yëg ne karaw yi boppam mi moom day tudd Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci màggaayu mbind moomu nga xam ne li ci nekk ci ay salaatu kenn xamul nu mu toll benn bu ci nekk dafa wuteeg moroomam ci ak kawe benn rek daanaka wax nañu ne jéggal na wali woo xam ne dafa jàdd jéggalul na wali woo xam ne dafa jàdd kon xasida yi seenu kawe moom foog ko natt weesu nag mën nañ cee wax fii ba suba nag si loolu kese te duñ jeexal waaye li gën a sabab mbooloo mi wala waxtaan wi fi ñu ko bëgg a yóbbu lii dafa nekkoon introduction ci loola fi ñu bëgg a yóbbu waxtaan wi lii dafa nekkoon introduction ci wax jooje ndax ku ne xam na ne xasida yi sëriñ bi gannaaw bu mu ko taalifee moom ba muy nekk ca géej gi sax daan def bu taalifee ba guddi ba gisatul li muy bind day takkandu di baagante ci tefes gi di ko jàngantu loolu nettal nañ ko suñu Basiru bind na ko ci xasidaam googu Minanul Baaxil Xadim nga xam ne da daan bind ba guddi jot mu takkandu di jàng lim bindoon di ko jàngal boppam di ko yëkkati ba sax moom nee na bi mu ñibbisiwaatee la mu doon yëkkati foofu da daan dégg ci mag ñi am ñu koy jàng mu yéem ko lool léegi nag yëkkati googu noonu dafa am solo yëkkati gi ñuy def xasida di ko jàng ci kaw yëkkati gi nag dafa am ay jàngin yu bari ndax laataa yëkkati gi sax ñaari façon jàngin yi am xam nañ ko muy ñi nga xam ne dañuy durus ak ñi nga xam ne dañuy yëkkati ñaar yooyu nag mën naa ne 2 poids 2 mesures am na ci ndax yàlla dafa def ne ñi yëkkati maanaam yëkkati dafa gën a gaaw durus waaye dafa ëpp ay gàllankoor yu ci ne moo ëpp ay gàllankoor yu nekk ci ki nga xam ne mooy durus ki nga xam ne mooy durus li ko mën a gàllankoor bëriwul waaye mën nañ ne par rapport ak kiy yëkkati doxinam moo gën a yeex par rapport ak kiy yëkkati
waxuñu nag doxinam dafa yeex waaye par rapport ak kii yëkkati doxinam dafa yeex waaye kii yëkkati mën nañu doxinam dafa gaaw lool waaye moo ëpp ay dëkk yu nekk ci yoon wi waaye ci biir yëkkati gi nag dafa am ay pàcc durs moom benn façon bu durs moo am waaye yëkkati dafa bëri ay pàcc dafa am ñoo xam ne dañuy kuréel dafa am ñoo xam ne dañuy rajas am ñoo xam ne dañuy def njàngum aw nag moom it am na ay pàcc ci biir am na ay xeet ci biir waaye ñun bi ñu ci bëgg a gën a waxtaanee ci yëkkati gi mooy njàngum kuréel noonee nga xam ne façon yëkkati gi nii mooy durus ak yëkkati ni ñu amee différence ci gaawin gi ci biir yëkkati yi tamit noonu lañu amee différence ci seen biir waaw bi ci seen bi nag gën a sopp nag mooy kuréel waaye terewul woon daa am ak xalimaam ak gaal yam daan bindee fu muy jëm day ràngoog moom te daawul denc ci liggéey boobu mu doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam metti woon na lool ci moom ndax xasida yi benn bu ci nekk rek ca situation yam ko fekk ca loola la xasida gi di jëm yi nga xam ne da koo fekkoon mu nekk ci jihaad moo xam da doon jihaad ak tubaab bi moo xam da doon jihaad ak bakkanam moo xam da doon jihaad ak leneen ca xasida yooya xasida jihaad ca la jëm waaye it xasida yi ca nam koy bindee dafay tolloo ak ni sunu borom doon jëflante ak moom day tolloo ni sunu borom daan jëflante ak moom ca jamono jooju moo xam ci ay nattu moo xam ci ay may waaye sëñ bi ci ak mbaaxam xàmmewu woon nattu yi ak may yi waaw yëpp la boole woon rek di ci sant di ci tàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko ci liggéeyal ci mettit yooyu noonu benn rek boo xam ne sëñ bi nettali na ko ci nga xam ne moom moo ko nettali boppam mu ne bi mu nekkee Mayumba nee na ña ko fa téye woon digaloon nañ waa dëkk ba lépp lu ñu jot ci lu bon rek ñu ñëw këpp ko ñu ko koy tuur ñu ko koy buusu di ko sànni waaye nee na boobu mu ngi yor daawam ak kalimaam nee na boromam képp la wakkirlu woon ci boromam képp la wakkirlu woon waaye nee na ci situation yooyu tamit ci la taalife woon xasida alaa innani usni xam naa du ñàkk dinañ ci ñëw sax incha allah ci kanam waaye xasida wakiiru la jëm ci yàlla sunu borom ci la ko taalifee woon waaye nee na ña nekkoon foofa da ngay gis tubaab boo xam ne nii ku màgget la day ñëw jël la gën a bon ci këram ñëw xëpp ko te boobu mu ngi bind xasida yi nii ñuy jàng muy neex ci ñun waaw nee na ay gis koo xam ne day doog a yow waaye pon ba mu logoon day ñëw yàbbi ko te fu mu toog ci ay yéreem waaye terewul muy continuer di bind mu ne waaye it daan na taw ku ne xam ne foofa Mayumba mu ngi nekk ci zone équatoriale boobu moo ëpp ci li muy taw ci àdduna bi ci zone boobu nee na bu daan taw li muy def mooy day fexe saqatoo gaal yi nga xam ne moom la yoroon gaal yi lu muy bëri da koy saqatoo ngir maanaam mbind mi bañ a raf wala bañ a tooy te gaal yi nu mu mënoon di toll rek mu moo ko daan téyel boppam te wax nañ ne sëñ bi bind na ci lu ñu gis ñun 7 tonnes 500 ñaata la war a bind foofa te lépp moo ko daan téyel boppam lu mu diis te it daan na woor yendoo bind ba ngoon doom lu mu dogee kon xasida yi bu ñu naagu mukk ba jàpp ne ci ak nooflaay lañ ciy amee dara déedéet ci ak taxaw lañ ciy amee dara waaye du ci ak nooflaay lañuy jëriñoo ci xasida yi. li ma ci doolewaat rek mooy ñi nga xam ne dañ koy jàng sànq li ma wax ne yëkkati gi dafa gën a gaaw ndax kii yëkkati moom dafa boole durus ak yëkkati ndax ki nga xam day yëkkati
mënta yëkkati te durusul mënta yëkkati te durusul waaye sëñ Ousmane ni mu ñëwee ci taarix li ni ko mag ñi daan defee ak ni leen sëñ bi daan tànnee dafa am solo ndax ñun ñooñu lañu war a roy ñooñu ñooy suñu référence kon ñooña dañoo war a xam ni ñu doon nekkee xasida yi nan lañ ko doon dundalee waaye it dafa am leneen lu ci dolleeku ci jamono yii ñun tamit ñu war ko bàyyi xel muy ñoom circonstance yi ko doon jàngee ak ñun circonstance yu ñu nekk dafa bokkut booba ñoom dañoo nekkoon ci loxoy sëñ bi waxtu wu nekk moo leen di wax lii ngeen di jàng wala fii waxtu wi ngeen di jàng ba ñu xam ko am routine boo xam ne moom la ñuy doxee am yu bëri yoo xam ne amutoon ci jamono jooja maanaam ñoom daawuñ def comme ñun ñi def nii di répété suñu borom boo leen jagleeloon ñoom ñu yàgg jàngandoo ndax noonu ñu leen tànnee wax nañu ne ni ñu daan toogee ñoom daawul soppeeku ci nit ñuy toogee ki daan jiite jàng bi tamit daawul soppeeku kon mën nañ ne loolu mooy am ba léegi ndax kuréel yi fi nekk yëpp daanaka toogin wi du soppeeku lu bari dangay gis ne même nit ñi fi ñuy toog rek daanaka lu ci ëpp foofu nga leen di gis ñuy toog loolu it lii si ñam di wax naan booloo gi da ci am solo loolu da koy jur maanaam day dem ba day sos loo xam ne nii benn bloc lay doon lenn lay doon waaye du ay nit yu bëri yu toog di jàng waaye day mel ni kenn nit ku toog di jàng lay doon boole googu nag loolu dafa bokk ci li tax sëñ bi boole ndoo ay nit yu bëree bëri di leen jàngaloo di leen jàngalandoo waaye buñ toogoon tey di kuréel ñu nekk fukki nit di kuréel mawaahibu daanaka am na ñoolu ñu jàng fukki mawaahibu kon loolu it leneen la lu dolli ku te wax na ne jaam yàlla ak mbooloo li tax mu am doole mooy kenn rek bu nangulee rek bu ak jaamam nangu rek daanaka moom day yóbbaale mbooloo mi yëpp ci loola donte sax am na ñu nekk ca mbooloo ma raaxaloo ca te la ñuy def seetlu maanaam ñooñu sax dañ leen di yóbbaale ca loola ci bokk gi ñu bokk ci mbooloo gi rek barke mbooloo moo mel noonu kon ñàngum kuréel looloo tax mu am solo looloo tax mu am doole waaye it taarix bi mu doxee ba comme ni ko si Ousmane waxee ba ñu ñëw ba ci bi suñu bàyyi ko ñu ñëw ba ci année 70 yi nga xam ne kër si Abdou Lahad nee nañu am na mbaar bu fa nekkoon boo xam ne ni si Abdou Lahad moo ko defoon bu màggal jotee jàngkat yëpp la daan dajale foofu suñu Omar Diop ak ñoom Gassama ñoom suñu mbay ñang jàngkat yi nga xam ne nii ñoo jamono jooju ñoo nekkoon ci kii bi ñoom la daan dajale foofu ñu daan jàng ba wax nañu ne ñi nga xam ne nii ñoo sos Hizbut Tarqiyyah daanaka mën nañ ne déclic bi foofu la jugee maanaam li nga xam ne moo buum bi nga xam ne moo sos kuréel yi bari yi nii foofu la soqi ko ndax ñoom dañ fa daan dem gannaaw bi ñu sosee 1966 ni ko si Ousmane waxee daayira des étudiants mourides ñu sosee ko woon ci université mu nekk Hizbut Tarqiyyah bi ñu xam nii tey foofa la ñu découvrir ne am na ay bobines yu Sëñ Abdou Lahad yoroon te loola Sëñ Abdou Lahad mën naa da ko doon noosee maanaam ñàng mi nga xam ne nii moom la enregistré woon ca mag ñi maanaam mag ñi doon jàngale ni mu ko waxee da ko daan enregistré suñ muy bëgg yeneen mag ñi jàngu si Masamba yëpp enregistré mag ñi yor ko garder ko Sëñ Saliou Mbacké tamit moom am na liggéey bu rëy bu ñu defoon moom it ba ci ñaangum Sëñ Alaaji Siise mi nga xam ne band yooyu ñuy déglu kon jamono jooju dafa tumuranke woon ñoom bi ñuy jàng liñ daan dégg mooy Sëñ Abdou Lahad Touré mi daan jàng jamono jooja ak Sëñ Mbay Ñang ñoom Sëñ Mbay Ñang lañ daan roy ci Sëñ Masamba yooyu mu doon jàng ak Sëñ Gassama ndax Sëñ Gassama moom it amoon na ci ak dégg-dégg bu mu daan dégg ci Sëñ Mbay Ñang ak ñenn ci mag ñi ba ci baana boobu ñuy dégg Sëñ Gassama naan alhamdulil haqil mubin man kawnu ne la boobu it foofu la ko déggee ca mag ñooñu la ko déggee ñu koy jaar xam loolu njàngum Sëñ Masamba la foofu la ko déggee léegi loolu nag ñu bànn yooyu génnee mooy loolu moo doon wax sànq buum boobu am nga xam ne nii Hizbut Tarqiyyah dañ ciy def liggéey bu am solo bi ñu sosee Hizbut Tarqiyyah bu ñu dem ba ci kanam
ci année 80 yi ni ko si Ousmane waxee ci la ñu wax ne ñi nga xam ne sax ñoo fekkee si Moustapha Ndiaye nga xam ne moom fekkee na loolu bi muy am moom wax na ne benn bis la doon jàng benn moyen bu rek moyen bu nag daal di dal neex lool te loolu sax sëñ bi moo ko digle woon sëñ moo doon wax naan nay jolli te diib loolu sëñ mag ci moom moo ko wax nay jolli te diib jolli jànkate dañoo am seen jargon boobu jolli mooy loo xam ne nii kawe na waaye xumbul léegi lu diib nag mooy loo xam ne nii gaawul lool waaye yeexul lool léegi nag nee na ñoom dañu jenge maaxi boobu nee na ñu nekkoon biir tarxee ñoom suñu yuusoog ñoom suñu aatoo mag ñoom ñëpp dañoo génnoon ñëw di leen seetaan si di déglu ñàng bi ndax ñoom nee na dañoo am routine boo xam ne chaque jour dañuy jàng amuñu woon bis bu ñuy def répétition bis bu ñu def répétition chaque jour rek dañoo amoon équipe bu bare nga xam ne ñii dañuy faral di ñëw bis yi ñii di ñëw bis yi ñii di ñëw bis yee nee na bi ñu defee loolu ba jàng maaxi boobu ba mag ñi génn ñëw toog ci mbaan bi déglu leen bu ñoppee nee nañ sëñ Youssou Diop mii nga xam ne moo jiite Hizbut Tarqiyyah mu leen wax ne ndax moom guitariste la woon sëñ Youssou mii jiite Hizbut Tarqiyyah ba muy nekk ndaw guitariste la woon léegi nag xam-xam boobu mu fa jëlee ci musique mu ne leen lii njàngum kër la ak chorale ngeen di def lii dafa war a di am répétition nee na foofu la njëkk a tuddee baatu conservatoire ne dañoo war a am conservatoire mooy kuréel gi nekk ci biir daara ji nga xam ne mooy saytu njàng mi daan ne dañoo war a am conservatoire daan ne dañoo war a am ay bis yoo xam ne moom la ñuy répété nga xam ne ñun ñëpp dañu mën a dajeendoo foofu ci bis yooyu noonu waaye it conservatoire bi comme band yi génn na band yi am nañ ci band yi dañoo war a jël ci band yi di ko teewlu léegi nag daan ne di ko systématiser baatu systématiser ne ñoom foofu lañ ko jëkk déggee di systématiser njàng moomu noonu ngir kuréel gi di ko mën a jàng muy neex fa lu njëkk a tàmbalee nag ci année 80 yi 86 ci lañ tàmbalee ci lañ njëkk a def seen daje bu njëkk ci conservatoire nee na daal di jël njàngum Sëñ Abdoulaye Touré jës bu ñu jël bande bi am na ci ñoom ñoo xam ne daan nañ liggéey ci cassette yi wut ay cassette yu vierge yoo xam ne nii ci la ñuy def riim yi mooy jàng yi ñuy jàng ci suuf xeeti riim yi ci am yëpp def ko ci benn cassette jël xeetu bëru yi ci am yëpp def ko ci benn cassette jël xeeti samp yi ci am yëpp def ko ci benn cassette léegi nag bu ñu ñëwee conservatoire bu ñu teewee ñuy déglu loolu ñu koy teewlu bu ñu ko teewloo ñu laaj mbooloo mi daane xeetu bëru yi ñu ci dégg yëpp ban bëru moo ci gën a méngoog mbooloo mi léegi kenn ku ne ci sa xel mu sell nga wax comme ñun ñu koy defee rek bu ñu noppee ñu tànn ci benn def ko muy bëru bi nga xam ne nii mooy keroog njàng mi rim bi nga xam ne mooy keroog njàng mi bu ñu defee ñu def noonu ci bëru bi ñu pare ñu def noonu ci samp yi léegi kon boobaa rim bi am nañ ci benn xeetu rim boo xam ne ñëpp moom la ñuy def bëru bi naka noonu samp bi naka noonu léegi ci la wax ne boobu lañ créé yeneen tolluwaay yoo xam ne nii day am ci biir njàng mi ay tolluwaay yoo xam ne dañ koy jëlee ci yeneen riim yi nga xam ne moom lañ bàyyi ak bëru yi nga xam ne moom la ñu bàyyi nga xam ne loolu noonu dañ koy tuddee daan ne xam ne du lu fixe ci njàng mi waaye tamit du lu obligatoire nee na bi ñu tënkee loolu ñu ne léegi nan la ñuy def ba xam ne fii dañ koy bëru fii dañ koy wàccee nga xam ne mag ñi ñoom bi ñuy jàng li suñu man di wax yëpp mag ñi bi ñuy jàng ñoom daawuñ def signe ci yi ñu xam ñun daawuñ ko def ñoom daawuñ ko def boo dégloo bànn yi sax léeg-léeg da ngay gis koo xam ne ñoo xam ne dañuy jàng ba ci biir rek ñiy yëkkati nga gis ne am na ñoo xam ne des nañ ndax amutoon signe loolu nag Hizbut Tarqiyyah ñoo ko ci indi bi ñu defee loolu conservatoire googu ñoo ne léegi dañuy def ay signe lii dañ ko tuddee baru léegi nii lañ koy defee daal di def signe daal ne bu ñu defee nii lañ koy defee bu ñu defee nii lañ koy defee léegi nag signes yooyu noonu nag mooy ñun signes yi ñuy def ci kuréel yëpp moo demee ba nekk convention daanaka doo gis kuy joxe baru naan nii
mais boo ko defee moom yàq nga kuréel ga ñi dañuy jaar fii ñuy jaar fee ndax ñëpp dem nañ ba maam loolu mooy convention ci kuréel yi maam ci yenn si ñi moom mënuñ koo sot léegi ñooñu nag dañ ciy def liggéey bu am solo ndax foofu la organisation ñàng dëgg-dëgg tàmbalee te it ci seenu ndorteel loola ñoom njàngum si Masamba daan nañ ko farataal lool daan nañ ko farataal ba ñun liñ ci am lii yëpp mu yomb ci ñun ba ci source yi maanaam ñun band yi ñuy dégg nii yëpp ci mag ñi original yi loolu jafe la woon ngir ñu am ko ak jamono jooju ñun ñuy def ba conserver ko ca téléphone yi amut te foofu ñu ko daan def jafe gim jafe woon ci jamono joojo noonu ak ci circonstances yooyu xëy na si ñab du mii sax mën nañu jeex xam ne dund na ci jamono yooyu ndax jëriñ Bamba Faye moom bi mu tàmbalee jàng xasida man mii juddooguma ci année 90 yi daanaka bi ñuy doog a sos ñàng moomu ba mu def ay fukki at yooyu moom boobu la tàmbali ñàng moom bu la ciy nettali waroon naa fekk jotaay bi ndax yooyu moom dund na ci yu bare waaw nga xam ne jàng mi maanaam mën benn baat rek wala benn woy rek daan na leen jaral jóge dëkk ba dëkk di ko dox ñun nag léegi damay tëdd sama kaw lal Ousmane tëdd ko lalam mu vocal ma naan ma sa waay fii nan lañ koy defee nga xam ne kéemaan la léegi am yomb gi mu yomb ci ñun loolu dafa am solo ndax foofu dangay gis ne njàng moomu noonu dafa am barke ndax ba léegi dañ koy jàng te heure bu nga jàngee day mel ni tey li gën a bees bu toogoon fii jàng basit day mel ni maanaam basit maam daaj bu bees la dañ koy doog a jàng nii loolu barke ba moo ko waral barke ba moo ko waral naam sax daaju bees yi baax nañu neex nañu du ñëwee daaju bees sax waaye daanaka heure mag ña lay doon rek dañu koy génnee systématiser ko di ko jàng waaye da ngay gis ne bu mu ci mënti doon rek bu mu ko jàngee ñaari at ñetti at rek da ngay gis ne day mel ni lu sàppi du ma wax ne day sàppi nag waaye day mel ni lu sàppi ci daaju bees yi ñuy jàng waaye daaju cosaani moom amul benn boo ci daaj moom muy nekk lu sàppi day mel ni sax mosoo ko dégg waaw day mel ni mosoo koo dégg ci neexit te ak kuréel gu nekk it na nga koy tënkee ca mag ma comme ni ma leen wax sànq bu ngeen gisee ni ko taraxiya sendee woon ci ay tolluwaay def ko ci ay bande geneen kuréel tamit mën na koo jëlaat defaat ko noonu waaye jël beneen xeetu bëriwin jël beneen xeetu bëru di ko bërew noonu wala jël beneen xeetu rim ci biir mag ma di ko rimee noonu di ko jàngee noonu kon loolu da ci am solo mën nañ ne ci année 2000 yi ci la gën a yaatu nag ñu gën cee suufu gën a ful kuréel yi nga xam ne ñooy njàng moomu ba sama classe yi nga xam ne ñoo ci mujjee juddu rek biñ koy tàmbali daanaka bala ngir ñu déglu rek daanaka dañuy benn MP la ñuy yor moo xam ne daara ji yëpp ci la ñuy déglu bu ma ko passé am di tey suba kële moo ko yor si Ousmane gannaaw suba Cheikh Ibra garawaat suba kële moo ko yor nga xam ne yomb gi maanaam yombul woon jamono jooja kon nag nga imaginer jamono yi ba mu koy doo ko sos nga xam ne lu jafe woon la lu metti woon a def la kon taarix li mën nañ ne loolu mënuñ ko ci woon a ñàkk a leeral xam naa ñu ngi ciy tubaab bu baax. lépp loo xam lu baax la rek luñ si am ngir jotaay yu mel ni genre kii la comme médicament la maanaam ñun dañuy nekk semaine nekk suñuy activité comme li ñuy wax rek lu mu mënti doon lay maanaam ñun lu mu métti ay jullit lañ ay murid lañ wax donc lu mel ni maanaam warul comme li ñu naan sa nit sa organisme dafay soxla fer dafay soxla ay vitamines ay nangam am murid yu mel nii dafay soxla maanaam waroo toog semaine si man c'est pas waroo sax di ko xalaat wala di ko imaginer toog semaine te soit demoo daayira wala répétition parce que à chaque fois soo ko demee da lay ressourcer waat soo demee foofu kenn dina la soññi di nga ko jël benn kàddu boo xamante ne yow soo commencé woon sa pas-pas su commencé woon wàcc sax loolu dina ko yéegalaat parce que fii baisse de foi ñun ñëpp lay ñun ñu nga xamante ne àgguñu fenn dañuy nekk di jéem a góorgóorlu ñun ñëpp lay faral di dal donc jotaay yu mel nii maanaam at lu mu xat même fekkee 2 heures de temps nga fiy def si lu mu mënti doon am ñëw rek jàpp saafonteeg mbokk taalibe yi def li at yenn rek dalay kiiwaat daal dina la fàttali pikiraat la benn pikir yow murit nga
da am lu lay war góorgóorlu si nangam góorgóorlu si li nga war a def yëpp kon yu mel noonu jarul waru ñuy wax comme li ñuy si wàll lay bu yomb la fii moom ñëppay xëy liggéey ñëppay xëy jàngi ñëppay kenn toggul loxoy neen maanaam jaayante lay doon loo xamante ne da nga koy war a intégrer sa bopp man dama koy jël des fois souvent si yenn kii comme ku mel ne seen naaj am koy faral di tooñ naan ko saa yow de ku mel ne yow de soo tardé répétition wala ñëw daayoo maanaam ñëpp dañuy xam ne lu rëy rëy nga maanaam ngir fonk gi nga ko fonk dem na nga ko boole sa programme am yu mel nii da nga koy fekkee murid nga nag yi ngay woote maanaam te yow yaa jël choix bi kenn forcé wu la ko te boo tëb comme ñu toog ne la par force kaay dem daayira wala par force kaay dem répétition yaa xool bu mu neex la nga ne lii bëgg naa koy bokk bëgg naa si di dem bëgg naa di si teew donc yaay fexe di jël say matuwaay nga xamante ne da nga koy fexe boole sa programme ngir sa lu mu mënti xew lu mu mënti metti nga ñëw fekkee ko xanaa à moins nga am ngànt moom day faral di am waaye comme mu bañ a doon ngànt ko oyof daal rek lu ne si découragé yomb lu ñu siy mënti gën a def rek da siy gën a soññ rek ngir lor rek moo mën a jëmale liggéey bi kanam si lépp lu mu mënti doon soit si répétition yi li ñu ko wax si daara ngir daara bi ngir ñëpp a